ñu góorgóorlu ci sunu kem kàttan yi xew yii di xewi nañu fexe ba bu mu am place suñu digg ak sunu borom ña koy def fayda ju mat sëkk lañu am xaalis moo leen ca bàyyi buñ ca noppee amul dërëm bàyyi yow amoo ca dërëm bu la dara tardeel sa liggéey bu la dara tardeel sa jaamu yàlla waaye war a liggéey ñu ne la équipe nationale day football nga dagg sa liggéey ba naan waaw supporter équipe bi patriotisme la loolu ay caaxaan la yow sa liggéey boobu loolu mooy sa patriotisme tey yow pour ñu xam ne yow ku bëgg réew mi nga moom ma ngay footballal Sénégal lañ wax de ma ngay footballal fële yow ñu ne la liggéeyalal Sénégal ci biir bi nga dagg sa liggéey di ko seetaan waaw léegi mbir mi kañ lay jag ku nekk fa nga nekkal fa réew ma rek mu jeex moom la ngay def intéressé wu ko balam bi muy rulle moo ko intéressé te lam cay ama tax bu ko ci noppee am dootoo ko gisati kon li baax mooy kiy jàng ak kiy liggéey ak kiy jaamu yàlla ak bu la football teree def sa liggéey mbaa sa njàng mbaa sa jaamu yàlla non seulement di nga ko amanteeg yàlla waaye di nga yëg ci sa bopp ne amoo fayda ndax moom sa liggéey jaralu ko mu bàyyi footballam bee kat